لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol. alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila siratil mustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fu waaye mën a nekk ci àdduna di ñu déglu di góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara macha allah di ko ñaanal bu baax a baax di sàkk ci moom ñaan. di nuyu di ziyaar bu baax a baax ñu feebar rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi ñaan yàlla roof leen wér ba yóbbuwaat leen seeni njaboot ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. waaye di ziyaara di nuyu bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fa yóbbuwaat leen seeni activité ak seeni njaboot ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu ngi ñaanal bu baax a baax ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xare leen aljanna woyofal suuf seen kaw waaye dëkkali leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontaan bu baax a baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari yu nekkoon ci lu xaraam ci mukallaf. suñu dars bii passé waxoon nañ leen dana xaraam ci mukallaf fen dafa xaraam ci mukallaf naka noonu jëw dafa xaraam ci mukallaf muy xiibatu. tey nag ñu nar a dikk ak yéen ba sa tegu ci yu xaraam yooyu bokk na ci annamimatu muy rambaaj nag mooy gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd bu rafet waaw moo xam jëkkër la ak jabar wala doom ak waajuram wala ñaar ñoo xam ne dañoo ànd rek yow tamit nga ñëw di jéem lu ko lu yàq diggante bi yaa ngi dox di jaxase rek ngir seen diggante yàqu loolu jikko ju bon la yàlla ñu ci yàlla musal te ku ko jikkoo safara nga jëm yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax waaw ci hadis bu gàtt bu wér laa yadxulul jannata namaamun ñetti xaraf rek la ñetti baat nee na du dugg aljana koo xam ne rambaajkat la te ku demul aljana moom safara nga jëm waaw ñaari yi moo fa nekk aljana ak safara te ku demul aljana safara nga jëm. moo tax mos naa dem si ak armel waaw yonent bi yàlla da ko mayoon kastu waaw dafa mayoon kastu ay temps dafay dem ci armel ne yàlla ne bàmmeel bii nañ ko defal ñaan ñu ngi koy mbugal. mos naa dem ci benn armel yàlla xamal ne ma ne armel bii ñaar ñu ngi ci yàlla mi ngi leen di mbugal. ñu ne ko kenn ki lu mu def mu ne kenn ki lu tax ñu koy mbugal mu ne kenn ki dafa nekkoon koo xam ne bu tuuraan ndox bu sawaan du seerlu waaw tuur ndox rek dem jàpp julli ji fekk ndox ma jeexagul am na lu des loolu baaxul waaw ngay bàyyi ba lépp jeex nga ratt ko boo mënee doxantu sax ci biir kii bi ñaari paa ba nga xam ne lépp dana jeex nga doog di weesu waaw xam ne dara desut sax nga door a weesu dem jàpp julli bi waaw waaye am na ñoo xam ne dañoo yàkkamti loolu baaxut. ñaareel ki mu ne ko keneen ki lu mu def mu ne mooy koo xam ne daf daan dox di rambaaje ay nit di jaxase waaw di yàq koo xam ne kooku safara la jëm kon loolu baaxul. ba sa tegu mooy kibru rëy ci bon yi ba sa tegu mooy rëy waaw rëy nag mooy xeem sa bopp rek waaw di xeeb nit ñi xeem sa bopp xeeb nit ñi
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin waaw mu ne nit du koo xam ne képp koo xam ne vérifié nañ xolam fekk fa lu am ni pepp suuf si rëy du dugg aljana kon ñaata nit ñoo fi rëy ñaata nit ñoo du dugg aljana ñu fal la ngay rëy rëylu yaakaar ne yaa gën nit ñi yàlla jox la xam-xam ngay rëy rëylu yaakaar ne yaa gën nit ñi ko wax nga ne waaye ko xamul dara waaw yàlla jox la alal ngay rëy rëylu yaakaar ne yaa gën nit ñi yàlla boole la ci askan bu rafet ci yax bu rafet ngay rëy rëylu fo ne yaa gën nit ñi déedéet loolu ku ko def ku rëy nga te ku rëy du dugg aljana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar yi ku ko jikkoo rek dangaa rëy mooy yéem sa bopp xeeb nit ñi ñaar yii ku ko jikkoo rek dangaa rëy koo xam ne ku waxee rek buñ ko waxee dëgg mu mer waaw buñ ko waxee dëgg rek mu mer kooku dafa rëy waaw dafa am ci nit ñoo xam ne mën nañoo wax dëgg de waaye buñ leen waxee dëgg rek ñu mer boo ko waxee dëgg dafay mel ni danga ko reel taawam waaw kon kooku jikko jooju baaxul ku ko jikkoo rek dangaa rëy mën nañoo wax dëgg waaye boo ko waxee dëgg boo ne ko sëñ bi nag neexut ba neexut waaye li nga nekk du dëgg rek mu gis boppam waaw kooku ku mu nekk ci yow rek dangaa rëy yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ñaari ngi nii ku mu nekk ci yow dangaa rëy waaw mooy koo xam ne dangaa yëg sa bopp yëgal sa bopp ci kaw wàccee nit ñi ci suuf mooy ku yëg boppam tamit ci màndarga yi la noonu la ko waxee waaw kon nag rëy baaxul ba si tegu mooy wal oj bu ak xaawlu mag ñoo koy tuddee loolu mooy xéem sa bopp rek loo def jàpp ne yaa ko fi dàq ci lépp nag waaw mécanicien bi yaa ngi defar oto waaw yaakaar ne daal yaa fi mën ñëpp waaw boo dee jàngalekat nga yaakaar ne yow rek yaa am xam-xam ku ñu wax nga ne koo dee xamul dara gis nga kooku ci màndarga yi la waaw ak liggéey boo mën a liggéey rek yaa ngi ci xéem sa bopp rek wàccee ci nit rek kooku dafa rëy waaw yéem sa bopp ku dut yow daal mënul dara yow rek yaa man waaw loolu mooy oj bu mag ñi di ko firee xaalu ndax loolu day waral naagu waaw te ku naagu daagu nit ñu romb la waaw nday gars yi di wax ku daagu ñu romb la moo tax mu ne wa yaxrumu dana xaraam alayhi si mukallaf alkadibu fenn waxoon nañ ko wal xiibatu ak jëw wan namimatu ak rambaaj baaxut laa yadxulu jannata namaamun rambaaj dugg aljana wal kibru ak rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na képp ku ñu wéri fa xolam gis ko lu em ni pepp suuf si rëy si xolam bi kooku du dugg aljana kooku kon rëy baaxut wala oj bu ak xaaw mooy yéem sa bopp mag ñi ñoo ko tuddee woon xaawlu mooy yéem sa bopp éegal sa bopp ci kaw wàccee nit ñi ci suuf ku dul yow daal xamul dara waaw tabax bi bu ñu ne waa lii ko tabax bi kay ma ko tabax waaye tabax bii nekk ci wetam kii dee xamul dara gis nga loolu mooy oj bu mooy xaawlu kon mbokk insha allahu taala boo ñu toppee suñu dar ci bii di ñëw dañ continuer ak yow ci yi nga xam ne dafa xaraam ci mukallaf xam naa dañuy yem ak yéen fii insha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci yàlla la loolu nam suñu nii la gàtt xam-xam gàtt àlluwa in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalamu alaykum wa rahmatullahi صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi